asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan di rafetlu yëngu yu am solo yi lool ci biir weeru tedd bi yàlla na yàlla nangu yëpp te barkeel ko sunu borom it yàlla na nangu ñaan yëpp te boole na ko. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo dénk alal nee na mu dem ba mu yàgg jamono jot ko ndax sañ naa jëfandiku ci alal jooju. alal de buñ ko dénkaanee amaana la boroom dala ko dénk ngir nga sàmmal ko ko waaye dénku la ko ngir nga jariñoo ko kon li gën ci dénkaan daal nga denc ko nañ la ko dénki ba su ko boroom laajee nga mën ko ko jox. xeetu jëfandiku wiñ ci daganal mooy lu mel ne wecciku bu den xaalis la dénk doon weccet nga soxla weccet war def ko këyit loolu dara nekku ci ndax bu boroom ñëwoon ba di la ko laaj sax mën ngaa téye weccet wa jox ko këyit. bu dee yu mel noonu moom dagan na amaa nag jël xaalis bi ko lépp ngir fajee say soxla su boroom del see jafe-jafe mën naa am bu faatu amee jafe-jafe mën naa am te yëpp nag jullit da ko war a moytu moo tax yaxantu ci sax boroom xam-xam dañ koy tere ndax mën ngaa perte te boobaa amaana ji kóolute gi ñu la wóolu woon da nga koo sànq kon lu mel noonu jullit da ko war di moytu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa woor ba ngoon nee na mu gis ci ay yéreem ay weex-weex muy laaj ba xam loolu luy àtte bi. ay weex-weex de mën naa am daa jubloo wax gis ci moom loo xam ne daa jàpp ne sobe la masalan man yu la wala masiw loolu bu dee ci wàllu koor gi amu ci jeexit ndax bu fekkoon dafa nelaw ci bëccëgu koor génne man ni wala mu génne masiw it loolu du yàqu kooram xëy na ci mbirum laab la ñuy xool ba xam te su boobaa nag li ñuy xool mooy bu ko leeree ne man yu la moom war naa dem sangu ji te ba mu yeewu nelaw yi mujj nelaw mu julli gu fi julli mu baamu ko. bu fekkee nag ne leer na ko ne masiw la moom itam bu fekkee ne xam na ne raxasutoon awraam te masiw ku ko génne daa war raxas awra jëpp door a jàpp kon bu raxasut awra ja kon day dem raxas ko jàpp julliwaat. waaw bu fekkee nag yére rek la tax nga xam na ne mën naa am nelaw fi diggante bi xëy na lu jiitu la su boobaa nag day jàpp ne xabas nag ngir mu yàq sa julli dañ cey sart nga fàttaliku ko te mën koo dindi kon da koo julli waale fàtte ko bu fekkee ne waxtu wa jeex na julli googa kenn du ko baamuwaat bu waxtu wa jeexu na sopp nañ baamu ko waaye li gën a mat a leer daal mooy wóorlu ba xam lu mu doon xam ba xam man ni yu la wala masiw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bayit yi ñu tàmbalee kalaamun qadimun laa yumallu samaahu daa dégg ñu ne sëriñ bi dafa ko mu bëggee am lu ko leeral. waaw bayit yooyu day yàgg la sëriñ bi dafa ko am nañu koy askan sax al imaamu Shafii waaye dafa mel ne li gën a dëgër mooy ku ñuy wax Ali ibnu Iraq al Kinaani ad Dimashqi moo ko def kooku nag mi ngi faatu 1556 miladiya 963 hijriya juróom ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci gàddaay ga kon yàgg na tolloog 1556 ñi ngi ci 2019 kon yàgg na ba mu faatoog léegi kooku la ñu wax ne moo ko def lu siiw la nag ki mag ñi wax ne ay bay barkeel la kiis la koo xam ne da ngay jàng alxuraan jàng ko bala nga koo jàng yàlla mën na la defal ak ubbiku xëy na ci buntu boobu njariñ loolu mën naa bokk ci yi sëriñ bi daan dajale ci njëlbeenam ñu fekk ko ci bagage am tax ñenn ñi jàpp ne moo ko def waaye xasida bayit yu yàgg la li gën a dëgër mooy ibnu Iraq moom moo ko def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax bëccëgu weeru koor di ci jaay ay lekk dagan na wala dagan. waaw bu fekkee ne ñi ngay jaay lekk day xam nga ne ñu sañ a lekk lañ ñu am ngànt woor warul leen la su boo jaay leen lekk dara nekku ci koo xam ne it xamoo ci moom dara
xamoo lim jënd da koy lekk léegi, xamoo da ko soxla di ko yóbbu, ndax am na ci lekk yoo xam ne mën nañ ko jënd waaye duñ ko lekk saasa nit dana jënd mburu yóbbu jublu bu dogee. li ma tax mu kay mooy koo xam ne moom leer na la ne war naa woor amul ngànt di jënd ci yow aw ñam te leer na la ne da koy lekk nii, kooku moom jaay ko dëgganut, ndax yaa ngi koy dimbalee ci bàkkaar, ndax moom ñàkk woor gi ñàkk woor bàkkaar la. su boobaa nag yow yaa ngi ko ciy dimbale. faaw loolu nit ki xàmmee kon ki ngay jaay kan la, koo xam daal xam nga ne moom amul ngànt, woor war na ko te amul ngànt, te li muy jënd ci yow da koy lekk. su boobaa nag yow loolu kum xas leer moom dëgganatul. amaa nag bu la leerut mën nga rafet njort julli ñu jàpp ne bu dee ko woor warit xëy na daam ngànt wala jëndu ko ngir lekk ko lay, waaye ku ñëw nag moom xamal la carrément moom ne moom woor war na koy wóorut. waaw wóorut day jënd lekk yoonam, kooku moom jaay ko aw ñam dëgganut, ndax yaa ngi koy dimbali ci bàkkaar. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax montor boo xam ne der wa or la ndax góor sañ na ko takk. góor sañ te jëfandikoo or ci lépp loo xam ne ay takkaay la, te su boobaa nag day mel ne takkaay la, ndax montor manis na ko jariñoo ci loolu ñu ne mu doon ay takkaay. kon buñ ko defee montor rek dañ cee jubluwaale takkaay, loolu nag du dagan bu ca or bu fekkee ne lu toll noonu nga xam ne ci yan nga lépp or la, loolu daganut ci ab jullit bu góor mu di ko jëfandikoo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne sol lu ëpp benn jaaro ci góor lan mooy atteem ci lislaam. sol lu ëpp benn jaaro de ci mazhabu imam Malik dafa daganut moom, ci mazhabu al imam Malik dañuy wax ne jaaro benn lañ ci may góor boo xam ne xaalis lay doon, te bu mu ëpp juróom benn gramme, loolu mooy li ñu maye. xëy na nag yeneen mazahib yi wax ne takk lu ëpp ñaari jaaro bu fekkee ne aaday barab booba la dagan na, am na ñuy wax loolu, waaye ci mazhab imam Malik bi ñu nekk moom takk fii lu ëpp benn jaaro dagan na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku woor di tuufaay boo xam ne paccal la ak am noppam di metti muy def ay toq, ndax loolu dana yàqu ko war wala déet. waaw ci mazhab bi ñu nekk de alimam Malik radiyallahu anhu tuufu bu ko nit dafee bu ko yëgee ci boleem koor ga yàqu na. loolu nag mu doon tuufaay bu doon ndox ak mu doon paccal su réewuñ, léeg-léeg nit daf ci jëfandikoo ko waaye toog tuuti yëg ne agsi na ci boleem, ndax loolu sar la. nopp yi noonu, kon lu mu ci def daal saa bu ko yëgee ci boleem day jàpp ne koor ga yàqu na. bu fee yëgut benn caf ka nag kooram baax na. moo tax loolu dañuy santaane moytu ko moo gën. ku faju yu mel noonu bu ko mënee def ci guddi gi ci koor di tuufu guddi, bu dee lu ñuy toxal ci noppam mu di ko def guddi moo gën. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ji nga xam ne dañ koo fase te fekk muy nàmpal kañ la iddaam jeex. bu fekkee ne muy gis baax de ñetti baax lay toog, moo ko jigéen ñëpp ñooy am, kon ñetti laab lay toog. bu gisul baax na ngir nàmpal bi kon day néeg ba feral, bu gisee baax toog ñetti baax, bu gisul baax toog at. moo tax loolu jafe la, moo tax dañu wax ne borom kër soo fasee soxnaam te fekk muy nàmpal ba tax gisul baax, sañ naa jël doom yi jox keneen, wut keneen ku ko nàmpal ngir iddaam mën a gaaw a jeex. kon loolu moo tax bàyyi xel bu fekkee mi ngi nàmpal daal di gis baax amul jafe-jafe moo kii nàmpalul ñoo yem, ñetti laab lay toog. waaye su gisee baax moom faaw mu ne ba nàmp ba feral wala doom ji faatu, bu gisee baax mu toog ñetti baax, bu gisul baax mu toog at. wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa ëmb, nee na waaye du cib sëy, xëy na njaalo la, mu ne ndax bu amee doom manis na koo may ka ko ëmbal. waaw jigéen bu ëmbee kenn waru ko maye te amul doom. boo amee doom nag nga xam ne kon bi mu ëmb moom ëmbum njaalo la, nekkul ci buum, kon saa bu amee doom rek diir bu mu doon xaar muy laab lu ko jeex na, kon mën nañ koo may, moo xam nga ko ëmb la wala keneen kuñ ko mën nañ ko may. li ñuy tere rek mooy ñu may nit soxna fekk mu ëmb te moom ëmbulu ko. bu jotee ak moom la ñu wax ne dañuy tas sëy ba, te bu amee doom it kenn du ko mayat. waaye bu fekkoon sax moom da ko ëmbal ba pare ñu may ko yoon yëg ko daal koy tas, waaye moom moo ko ëmbal su amee doom mënees na ko mayat. wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na moom ku doon liggéey ay commerçant ay mbokk commerçant am di ko jox marchandise nee na mu dem bu yàgg daal mu perte liggéeyam yàqu mënatut a fay bor ya te ñooñu ñu ngi soxla di ko fayu muy laaj moom mu muy def te moom xam naa ne mënatut a fay waaw kooku àtte ku fayit la ku fayit ci lislaam nag bu fekkee ne ñam ameel bor mën nañ koo muñal muy góorgóorlu di sawlu saa yu amee fay baax na suñ ko mënul nag àtte fayit mooy mu demoon ci yoon dañuy xool lam am la lam am ci bagage la ci doonut lu mënta ñàkk ci moom ñu jaay ko séddale ko rombore bu fekk am na ñaari kër dañ koy bàyyee kër ga mu dëkk moom njabootam la ci des lépp dañ koy jaay lépp loo xam ne daal doonut lu mënta ñàkk ci dundam boobaa dañ koy jël jaay suñ ko jaayee nag dajale borom boree séddale leen ko nu mu toll rek ñu séddale leen ko bu jeex loolu mooy àtte ku fayit waaye xëy na nag fii bu fekkee agguñ foofa ñooña mën nañ koo muñal ginnaaw amul moom moo tax bor dañuy wax ne ci lislaam kenn du ci tëj nit ndax boo ci tëjee ni ki yokku jot la li tax ñu sañ tëj nit ci bor rek mooy koo xam ne boo xoolee ci kawam day mel ne am na waaye daa nangut a fay kooku yoon sañ na koo tëj ngir am lu leer ci ne am na wala amut waaye bu ko leeree ne amut dees ko tëj moom dañ koy bàyyi mu dem ndax xëy na ci yooyu lay wuti di góorgóorlu bu yàlla mën na koo dimbali mu am mu fay kon bu fekkee ne ñi ko lebaloon mën nañ ko muñal daal mooy lëgën ndax loolu it ku lebal nit ngir yàlla bu mënut a fay boo ko baalee yiwu rëy nga ci am na ñoo xam ne suñu borom jégal na leen te lam leen jégale daan leble ku dikk mënoo fay ñu jégal la bu fekkee mënuñ loolu nag yoon may na kooku buñ déclaré ne fayit na ñu dajale ko xool lay associé ci ak dundam ñu bàyyee ko la ci des lépp na ñu jaay ko séddale ko ñooñu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa woor ba noppi def lu tax mas yu génn ci moom mu ne kooram day yàqu muy laaj ba xam day fay rek wala day kafaara waaw mas yu ku ko génne te sabablu ko nga xam noonu mu wax moo def lu tax mu génn koor ga yàqu na kon day fay bis waaye nag kafaara du ko war su fekkoon nag man yu moo ci génn moom dem sabab ko kon day fay kafaara waaye bu fekkee mas yu rek la moom bi koor ga rek mooy yàqu bis boobu rek lay fay wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa sëy ci barab nekk fa ñetteelu soxna yóbbaale fa doom joo xam nag feneen la ko amee nga xam ne kon doomi jiitle la ci borom këram bu yees bi mu ne ndax doom joojee su màggee doomi aaw mën na koo takk bu fekkee ne ba mu fay ñëw fekk na mu ferum soow nga xam ne borom këram bu mujj bi jaxaw si wut ak moom fekk muy nàmpal xale bi waaye bu fekkoon nag da ko indiwaale fekk muy nàmp ba mu jaxasoo moom day doon baayam kon képp koo xam ne borom kër boobu la jur day doon bàyyi ci moom ci wàllu nàmpale waaye bu fekkee nag feral na ko door a ñëw ci góor gi door a jaxasoo moom doomu jooy jàmbur la yi ñoom kon doomi borom kër ga mën nañ ko man ku ci ne ci ñoom mën na ko takk wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fay waxtu fay jullik farat ndax am na waxtu déedéet naafila la ñuy wax ay waxtu yu ñuy tere ko ci naafila yu ñu sib ak yu araam waaye fay farate moom amul waxtu saa yu borom fàttalikoo rek te nekkul ci ngànt da ko war a fay ku fàttaliku farata fekk ngay xewlu nag mën ngaa àggale xewlu ko ku fàttaliku farata fekk nga ne ci wana it mën ngaa àggale faj aajo ga ba noppee fay waaye moom amul waxtu mu laaj ne ndax nit sax sañ naa sol mbub mu def ay yére di ko julliwaale sol mbub mu def yére yoo xam ne day tashwis nit ki moom dañ koy tere kon yére ak loolu yére lépp loo xam ne daal bu fekkee daa ne ci yow te booy julli sa xel di ca dem mu lay jax-jaxee ba doo mën a teewlu loolu dañ koy tere nit di ko sol bu fekkee nag loolu nekk ci moom sol yu mel noonu bu dee loo xam ne day wane farfarloo koo xam ne lam nekk du lu gën loolu it jaduwut masalan tey caaxaan ka day ñu mel noonu nga sol seeni photo di ànd ak moom mu wane ne da nga ànd ak ñoom ci lañ ne loolu yaa ngi far koo xam ne lam ne du dëgg loolu it jullit da ko war a moytu moom yooyu jullit da ko war a moytu yokk ci it photo ci boppam rek daa am ci borom xam-xam yi ñu ko sib photo lu am roo bu dul aajo rek daa am ñoo xam ne dañ koy sib te yëpp ci lay dugg kon yu mel noonu daal moytu ko mooy li gën wallahu taala alam